nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bokki jullit yëpp loo xam ne naam jëlale rek moo mën a am waaye kenn du ko fàtte te it ñëpp ko gëm lu waaye gëmadi yàlla wala gëmadi leneen gëm na ko xam na ne mi ngay ñëw ca kanam ndax gis na ko gis na ay jeexitam mu mel ne ci suñ jamono dafa ràññi ko lool diw moo fi jële diw moo ko gaañ ba ca la doxe wuy ji suñu borom mu mel ne day bëgg doon aw xewit waaye bokk yi bis boobu ku ko dut waajal xam ne bisam dina ñëw lu ko neex na ko def adduna ji ñu nekk ku déglu sa maam ba mu wax la ay maamam da nga xam ne ñu bari jóge na fi te ñun ñi dañuy waxtaane ëllëg rek suñu borom ma wax ci alxuraan ne lépp ay jeex tàkk fii ci kaw suuf ba mu des jëmmam ji moom kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram am na fu mu waxee tam ne loo fi gis rek lu mu rëy rëy bu dee tabaxlaak bu dee tatalaak lu mu mën di doon day dem ba far ni aw rëdd kullu shay'in haalikun illa wajha kon boog teeñoo waaj bokk yi faatu wala dee du lu ñuy ragal waaye dañ koy waajal ku ko waajalut ragalu ko nag lu ko neex bay boo mu def waaye bisama ngay ñëw nag dëgg la goo xam ne gii làkk woo dem buñ ko ci tuddee da nga xam ne làkk kii ñuy wax nii du nit làkk woo dem da nga ci dégg ñu tuddee ko tur woo xam ne da ngay xam ne kii ñuy wax du nit lu fi nit yàgg-yàgg ak lu mu fi yàggati dana ko def ñaata la nit xam ñoom daa àndal guddeeg bëccëg dawuñ umpante ci dara mu xëy gas ko suul ko ñaata ci aw nit la nit am koo xam ne kii daawuñu tàggoo guddi daawuñu tàggoo bëccëg ñoo doonoon ay waxtandoo ñoom ñaar ñu xëy tàggoo te duutu ko nam te lañ ko xañ mooy dee ñaata la nit am ku ko jege lool koo xam ne defoo nen duñ mës a tàggoo mukk ci àdduna ndax jege mu xëy tàggoo moom lu wér la moo tax waykat bi ne ku ne ci àdduna da ngay fexe ba def sa yóbbal da ngay fexe ba foo jëm yóbbaale ko rek ndax xamoo kañ la lu lay yóbbu dàpp yóbbaale la ndax nit tëdd na guddi yeewut nit wére dina lool ñépp di ko seeti mu bokk ci ña koy seeti koo xam ne moom day yónneem njaalam naan nañ ko jaaleel seeti na ko ci tëraayam waaye kookaa ko jëkk faatu fuuf ndax dara jotu ko moom ba mi ñëw di ko seet kon bokk ku ne war nay teg gëtam lu mu nar a defati moo xam mu jël bant jëm ci nit wala mu jël gànnaay jëm ci nit mu bàyyi xel ne bis dina ñëw mu ne xaj di xool te du mën a xef làmmiñ bi ne ci gémmiñ gi di mel ca nam meloon te du mën a wax benn baat bokk yi wër ko xool rek lañ ciy man ñi naan jàng leen lii ñi naan jàng leen laa kuñ am ci moom yaakaar dem wooyi ko lu muy mujj wax ka ca ëpp aw fit gën ca réyum xel ëpp ca sago inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek wala mu ne laa ilaha illa ji xumb kon boog bis dana ñëw nit nekk fa mu nekk malakul mawti dikkal ko wax ak ruuxam gi nga xam ne mooy tàggoog moom ñu ne di diw nekkatu fi am na ñaar yu muy jëfandikoo léeg-léeg mu ne ayyatuha nafsu tayyiba uxruji ila maxfiratin min allahi wa ridwan yow ruu gii nga xam ne boroom pas-pas bu wér la amoon digganteem ak sunu boroom
di ko jëfe ci ay cëram di ko wax ci làmmiñam ba ñi koy dégg dégg ko ña koy gis xam ko génnal ndànk ànd ak man dem bu ci wàjj yëg dara day wax ba yàgg mu ne cal ñu ñëw fekk mu fa waaye nag ku ne war naa fex ba bokk ca am na geneen gu malakul mawt weneen waxin bu malakul mawti di jële ruuxu waaj yaa ayyatuha nafsul xabiisa uxruji ila saxatin min allahi wa gadab yow ruu gi nga xam ne yow ruu génnal ci jëmm ju tilim ji ju taq ji boroom pas-pas bu ñaaw bii boroom cër yi nga xam ne làgg na ci defi caaxaan neel roseet mu të malakul mawti jàppal ko boppam xëcc ko tànk ya tàmbalee sedd guy ndax rooga nekkatu ca mu dox jëm ca tànk ca yeel ya jëm ca wóom ya jëm ca teppax ya jëm ca lupp ya jëm ca ndigg la lu mu romb rek jeex na moom duutu jógaat wet gu ne mu di ko fa xulli mu fees dell fépp bokk yi nag loolu moom ku ko xalaatul lu ko neex mën na ko def ci kaw suuf si kenn ku ci nekk nag moo mën a waajal boppam ba buy dikk dajeeg ayyatuha nafsu tayyibatu uxruji ila maghfiratin min allahi wa ridwan yàlla insha allah boole ñu xam ne kenn ku ci nekk tey ji taxatut muy wut añub démb añub suba la nit ñi wut waaye wutuñu añub démb moom weesu na ndékki sax boo ko tàjjalee nit waxtu wii dana ko niru waaye nekkatul waxtoom weesu na kenn ku nekk nag lam góob moom lay lam bay lay góob kenn ku nekk fam kër yi ba tabax ko ca lay dëkk muy fii ak faanak kenn ku nekk buy teel a xëy di liggéey yi di kër yi lañ koy fay bu weer dee moo ko tax kon ñëwagul te la ca kanam nag mu ëpp fuuf weer wu dee bokk yi faatu moom lu tax nekkuk dëggam kenn mënatu ko werante jël na ñoo xam ne ñoo ma gën fuuf gën ñëpp waaye ki gën ñëpp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku moo ko fi jële am na yu bari yu ca aju Seydina Omar Seydina Abou Bakar kenn ku ci nekk ba bis ba jotee am na lu mu wax loo xam ne ñu ngi ko ciy fàttaliku ba léegi ci xam ne lii lu wér a wér lu dëggu la dee moo fi jële waroom xam-xam yi ñuy dégg yépp moo fi jële wóor yi ñuy dégg yépp moo fi jële waroom alal yi ñu daan dégg jële na fi ba jële fi xale boo xam ne sax defagul dara moom la suñu bi wax ci téere mbanaan mag day dee gone di dee góor di dee jigéen di dee ku dul mag du ndaw du góor du jigéen di dee ndax fekk nañ ba tàyyi ci biirub jigéen loo xam ne dañu dundatut te jotagut a ñëw àdduna kon ku dul góor du jigéen du mag du ndaw di dee lu wér la bu fekkente ne nag la ko tàmbalee ci sallallahu alayhi wa sallam tegu ca saxaaba yu mag ya tegu ca waroom xam-xam ya ak awliya ya laqtaab ya ak axwaas yépp kenn ku ci nekk la ko taxoon di xëye ko gont mooy di waajal sakratul mawt ak la ca topp ñun nuñ ca war a def ñun ñi nga xam ne duñ ñenn waaye suñu borom ay waxam mën naa guddee waaye du fanaan àll dañuy wax ne koo ko yónni ci sab noon ku yónni yàlla ci sab noon da nga ko nekk da nga ko yàkkamti la ko waral mooy yàlla day yàkkamtiwul dara waxoon na bu yàgg ne suuf si li ciy dal nit ñi faaw mu dal leen ci ndax nit ñee ko yàq te it lu waay gàtt-gàtt aw fan da nga gis yàqute gi li mu wàññi nit ñi zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaasi li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun danañ ko mos ku defoon ak ku deful ñépp danañ ko maase mos bokk yi suñu boroom moo nu bind moo nu sàkk yàq gën a rëy gi ñu yàq suuf si mooy fii moom atteb suñu boroom du fi dox moo taxit atteb lu fi dox xel daa am fu muy yem saa su nañ ñu ne lii mënta sa dox léegi nañ ko soppiwaat ba mu des alquran moo ne woon wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarat yàlla dana leen natt ci yàq gi ngeen yàq suuf si teg ay atteem teg nee
teg pas-pas bi mu ne mooy pas-pas teg nee wottee ko ay xalaat dana leen nattu ba ku ne dana ko yëg. xawf mooy insécurité kenn ku ci nekk buy génn ku mu taseel day ñaan yàlla kii romb ko ci jàmm ak salaam moom it muy ñaan kii romb ko ci jàmm ndax xamul ku mu doon ak xamul lu ko tax a jóg mooy xawf kenn ku ne ragal moroomam lu ko waral wal juu boo gisul nit ñi dee ci mbedd mi ndax xiif bu metti it njëg yi day kawe ba nga xam ne du ñëpp koy mën a am wala boog lu ñu bay du ñor mel nañ ko bëgg wal xawf bi shay min al xawf wal juu wa naqsi min al amwal kenn ku ci nekk mën naa xool ba xam lam amoon daaw su ko amaatee ren ji dana ca mën a am lam ca mënoon am daawam de néew na al anfus mooy deeyu gaaw deeyu bette rey na ko jam na ko gaañ rek wa samaraat saa su ne ngay dégg bu ñu amaatoon ñaari taw ku ko mën a am genn wàllu taw sax kenn mënu ko am ku dul yàlla kon bokk yàlla kenn mënu ko wuutu ci nun te ñoo delluwaat ci moom ñamaat ko ba xam gis nga bokk yi réew yi nga xam ne lu néew ñi nga teg seen tànk ci àttee suñu borom yi dangay teg fii sa yëf dem julli ji ñëwaat fekk ko fa loolu amoon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam diine def leen a defaroon a defar ba nga xam ne kenn ku ci nekk da ngay moytu sa moroom ci lan jële ci moom bàkkaar jël àllam te joxulu ko joggi mbubam te jéggaluwoo ko xool ko bët boo ko wër te xool te jéggaluwoo ko di ko yóbbaale ndax lan waajale ko sakratul mawt waaye suñ ne àtte yi yépp ki ko doon àtte da cay juum te ñoom liñ dut xam daa bari ku ci gëmmentu képp fàtte nga ataay ja nga kafe nga doon naan nga tegoon ci taabal ji di ko naan mën nga def ni ba fël ko mu daal fa xamu woon ne ma nga fa waxuma la nag tëdd si kër nelaw boo nelawee moom lay dox ci kaw lal bi sax doo ko yëg kooku nag mënta wuutu yàlla ci noonu nañ delluwaat ci suñu borom jël ay àtteem réew yooyu may wax bari na ci yu wuteeg suñuy réew lool kenn ku ci nekk bu defee nit lu mu ko war def day taxaw naa ko baal ma ba mu ne ko baal naa la mu door a dem ndax xam na ne bu ko kalaamee cee lam ko teg danañ ko teg foofu rek mooy am loolu rek mooy am jàmm am yàlla nee na woon wa kayfa yuhakkimuunaka wa indahum tawritu fiha hukmullah nu ñuy ñëw di la laaj lii nu ñu ciy génne te fekk téere bii atte na ko ba noppi waaye atte yoo xam ne ay xel kese la xel moom fii rek saa su nekk ñaata yoon lañ dégg dañuy soppiwaat atte bii ndax jamono laajatu ba mu des alxuraan kon boog foofu doy naa yem sëkk suuf si yàqu na nit ñee ko yàq ñoo wëlbati nam doon doxe bëgg mu doxe neneen yàlla ne ayca dem leen su fekkee maa ngeen ko jëmale fenn fu fa ma ko jëmale woon ayca leen yéen ngoog mu ngoog mu des ci suñu loxo ku jaax la jox sa morom ñenn ña moom bu ñu xamee dañ ko nar teg seen loxo dañ leen ko fa daan yël ba ndig daw bàyyi fa nit ña xam ne mënuñ ci dara waaye réew mi moom ka jëkk a wax ne nañ dindi ku rey ñu rey ko loolu àq ji ko lislaam bi topp ba faw la du ko jéggal mu mboolem ñi ñu rey it te duñ leen àtte ci yoon it ci yoon woowu it yàlla dafay lay ak ñoom ëllëg xawma tuub gu ñuy tuub ba yàlla ma leen koo jéggal waaye yàlla daa juum lañ wax fii yàlla dese juum rek lañ wax moom yàlla ñu ci yàlla mos ci kàddu gi ma ko waxee yàlla dese juum lañ wax rek ndax lii ak laa ak day teg yu kenn ay lay yu kenn mënut a xam lu mu doon ña ñi wut seen ngërëm yoruñ ngërëm ñoom dañ daje foo xam ne ku ne da nga bëgg yërmande suñu borom loolu rek mooy dellu si wat jàmm am mbokk yi de moomu nag waajtaayu ab jullit bu mu koy waajal mooy teg tànkam ci diine te bañ koo wàcc fexe ba buy ñëw lu mu ko bett mu am pas-pas bu dëgër waaye bokk na ci li tax nit du ko fàtte it saa bu ñu ne diw faatu na soo ko mënee nga dem gunge ji ko gunge googu yàlla du ko neenal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fekkee jullee ga am nga nangam ku fekkee denc ga am nga ñaar yoo xam ne bañ ko laajee nu mu toll dane toll na ni doj wii nekk ci wetu Madina
jabalu Uhud. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci ku ñuy wax Buraydatu ibn al-Husayb al-Aslami mu ne yonent bi nee na man maa leen woon bu kenn demate ci armeel yi waaye dee leen ca dem léegi. xadis boobu am na ci Tirmisi dolli ca ne su ngeen cay dem daf leen di fàttali dee waaye bokk yi ana ko armeel di fàttali dee koo xam ne kii bu duggee ci armeel yi mi ngi yor téléphone am di filmer ma nga yor téléphone am di woote ma nga yor téléphone am su yëf yi nar a yàgg tuuti mu sàqi lu ko armeel yi jëriñ ki muy jëriñ kay moo xam ne mooy koo xam ne ña war a ñëw suñ ñëwee bay wax la ñuy wax xol yépp tooy ñey jooy di jooy ñey tiit tiit waaye su fekkee léegi dem ci armeel yi ku la dàq sañsa la ku la dàq wata la kenn fëste yi ne dox benn jéego sax dañuy dem a dem ba sës rëkk wàcc àgg suuf kese kooku armeel yi fàttaliwu ko dara xol ba wow na nañu delluwaat ci atte suñu borom yi atte ko ca li ma wax léegi kum lënt mooy daf nekk anna nafsa bi nafs ku rey nañ ko rey wala ayna bil ayn ku toj bëtum nit nañ toj bëtam wala anfa bil anf ku toj bakkanum nit nañ toj bakkanam wala udna bil udn ku dagg noppum nit nañ dagg noppam wa sinna bi sinn ku damm bëñum nit nañ damm bëñam wal juruha qisaas ku jam nit dëggoo ci moom lenn lu may da nga koo jam su munti jéggale nañ xool fam ko jam ñu jam ko fa lu ñuy toll waaye loolu yomb na yal na yàlla dafa dégg te musul seytaane ke pakkam ndax seytaane mooy koo xam ne kii inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa inna naka li wér tey wér inna foo ko fekk day xabaar inna sheytaana lakum aduwwun inna sheytaana lakum aduwwun seytaane lakum yéen nit ñi aduwwun lakum waaye lakum ji mu jiital moo ci yéeme loolu du dañ ba faw am noonu lay doon fattaxiduhu aduwwa jàppe leen ko seenum noonu seytaane nag gëj naa wàcc ci jëmmam waaye daa am mbooloo mu ko fi nekkal moo xam ne kenn du def lu baax kenn du ne diine kenn du ne sharia moom boo ko tuddee day mel ne ay day bëgg a nekk mburu sarax te moo ne atteb sharia moo gën a maandu ci atte yi rey gi ñuy wax nii bu ma bëggutoon dugg ci lu gën a yaatu du tëb tëb rey dañuy ñëw kalaame ko mu ne nañ wooy ay bokkam moom mu doonatut ku ñuy laaj kii rey lu ngeen ci xam bu bokk yi ne jégal nañ ko sharia toppatu ko dara su bokk yee nañu jox diya nañu jox nangam te sharia tëral na ko ba noppi dañuy seeti askan bi ñi mbokkal geño bañ xam seen lim wala ñu xam ca lu bari ku ne joxe nangam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee nañ ci moom mu ne ta'allamu min ansaabikum ma tasluna bihi arhamakum kenn ku nekk na fex ji ak xame ay bokkam ndax ëllëg a tax lislaam waajal na lépp su defee bokk yëpp suñ munta daj ñu dem ci bokki ndey xanaa ñooñu bala ñoo jeex ci suñ jamono ak niñ jaxasooyee xanaa moom dana war a am lu mu joxe waaye nag suñ nee bëgguñu alal te duñ ko jéggal du tax ñoo nañ ko rey fisage de dañuy xool njaboot gi benn par benn di laaj ba xam mbooloo maa taxoon ngeen wax loola waaw wala déet kon gaawewut noonu niñ ko ragalee demewu na te am na ñoo xam ne nag loolu doo nga gën ci ñoom jërta diisoo am na ñoo xam ne seen nekk ci kaw suuf di dox képp bu ñu reyut kenn it ña nga yàq suuf si fu ñu jóg rek yàqu na la ma jublu si yàq ki mooy lu ñu si gën a yàq gën a yaatu waaye niñ ko jàppe sharia day rey ñaata yoon lañ dégg mu rey ñu tuumaal ko tuumaal ku ko wax ñu tuumaal la ku ko wax sax ñu ne lii ak laa waaye luñ ca wax sharia rek sharia wax nañ ko lu ko raw fuuf ndax wax nañ ñu gën fuuf in hada illa sihrun mubin illa saahirun kadab ñaata yoon lañ ko wax ab yonent inna la nazunnaka min al-kadibin ñaata lañ ko wax ab yonent bal nazunnukum kadibin ñaata yoon lañ ko wax ab yonent kon kuñ ko wax du safe yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin nekk leen ci rek liy gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a